waxi sëriñ bi ci wàllu teggin. sëriñ bi dadaa xiifal taalibe yi jamono yim nekkee gànnaar xiif bu metti ba mujj dañ daa lekk ñaxnaat mu daan leen wax ku yalwaan tàbbi sawara. sëriñ Saalihu Mbakke radiyallahu anhu mas naa ñëw ci sëriñ Tuuba ak guddi. sëriñ bi laaj ko foo jàddoon mu ne ko dama jàddoon kër Mbay Jaxate. sëriñ bi ne ko muy sa nijaay nga naa Mbay Jaxate. am na taalibe bu masa toog ci sëriñ bi ne ko budul ko nag yow ma damu. sëriñ bi ne ko ci lan mu ne ko ci xam-xam bu bari. sëriñ bi ne ko ñun day liñ xam akas néew lañ ne woon siiw man koo jëfe. daa di dugg ci biir moom sëriñ bi génne téere bu rëy toog di ko yër kooka randu si di yër waaye nee na xamu ca dara. am na koo xam ne dafa mas a ñëw ci sëriñ bi radiyallahu anhu jox ko hadiya wax ko lim ba. sëriñ bi ne ko duggal ci biir loolee fa tege nga waññal ma ko ndax daa am ku ko fi indi te waxuma lim ba. am na naar bu mas a dugg ci kër sëriñ bi ci gànnaar sol ay dàll ñu dóor ko ba mu yuuxu. sëriñ bi génn wax ne ki ko dóor bu ko jéggalul mënuma koo tee tàbbi sawara bu ko jéggalul ba mu jéggal ko mënuma koo tee tàbbi sawara. naar ba jéggal ko sëriñ bi ne leen kii daa bokk ci ñi nga xam ne ku leen merloo tàbbi sawara te ñooy ab daal yi. yéen nag ndegem mënu leen a xàmmee ñi mel nii li ma leen di digal mooy ngeen ami teggin kon dara du leen lor. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na mënuma ànd ak ku gaawtu mënuma ànd ak ku ñaaw njort. sëriñ Masamba Diop Saam radiyallahu taala anhu mas nay bay sasu sëriñ Tuubaa ca tool ya bañ añ wacci ko. mu wax ko sëriñ bi ne ko bu ëllëgee danaa la fay lu gàcceel añ bi ñu la xañ ci àdduna. sëriñ bi radiyallahu anhu nee na teggiin saa su jógee gudd fan ne ko dooma fi bàyyi. aljana ne ko ma teeru leen teral leen. safaan ba it saa su jógee gàttu fan ne ko dooma fi bàyyi sawara ne ko ma teeru leen teral leen. sëriñ Tuuba qaadallahu lahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Fadilu ne ko toppal Muhammadul Mustafa mooy sa kilifa. daa di wax sëriñ Muhammadul Mustafa ne ko toppal Muhammadul Fadil sa kilifa la.